jërëjëf mbokk téléspectateur yu télévision Futur Média ñu ñëw ci xibaaru mbarax yi tey jii di alxames ñaar fukki fan ak ñett ci weeru novembre ci atum 2023 li ci gën a fees ndox mi ñuy naan ndox mu sell la te gi tamit gouvernement bi mi ngi ci def jéego yu am solo ngir ñëpp mën cee jotee loolu nag di kaddu ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji yor mbirum ndox meek assainissement di Serigne Mbaye Thiam tey doon jàkkaarloog député yi ci wotewu budget yi mi nga xamante ni moom ci budget bi mu yor toll na ci ñaari téeméeri milliards ak fanweer ak juróom-benn. lu tollook juróom fukki hectare ci ay tool yoo xamante ni mboq lañ fay bay moo daal di lakk fële ca Makayop ca Missirah nekk fële ca boori Koungheul ñoom nag nee nañ ñi ngi bëgg njàppalek ñii di état bu Sénégal nguur gi am ci taxaw ndaxte li ñu ñàkk dafa bari. dinañ wax it leneen loo xamante ni muy gën a mën a fësal jëmmal taxawaayu Sénégal ak mbirum artisan wak ak gën a jëmmali ki taxawaayam ki sos lu ni mel di kii nga xamante ni mooy soxna ak njiitu réew mi di Marème Faye Sall ànd ceeg ki nga xamante ni mooy soxna ak bu njiitu réew bu Pologne tey jii am nañ ab ndaje boo xam ne ñi gën a jëmmal maanaam yokk lii ñu duppee promotion wu Sénégal ak kii tamit jaay bu baax réew meek doxalinu ak ay baax-baaxam nes tuut ñu ñëw yaatal xibaar yi gën koo yaatal ci yeneen yoo xamante ni ci ay ponk la. ñu dalal leen xibaaru mbarax yi ni ma ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar gi kii di jëwrin bi yor mbirum ndox meek assainissement doon jàkkaarloog ñii di député yi fële ci assemblée nationale ñu ko doon xaymaak lii nga xamante ni mooy càmbar geek budget bi mu fas yéene yor ci at mi ñu jëm moom nag li mu fësal jëmmal yi tamit mooy ndox mi ñuy naan ndox mu sell la te it tamit ndox mu boo xamante ni la askan wi mën nañ ci gën a mën a jariñu te lu am solo la leneen li yokk ci nguur gi mi ngi gën a yaatal liggéey ak waa Mali ngir ñëpp mën a jote ci ndox mi budget yi nga xamante ni wotal nañ ko toll na ci ñaari téeméeri milliards ak fanweer ak juróom-benn ñu déglu yaatal gi kii nga xamante ni mooy Serigne Mbaye Thiam ci micro wu Alassane Ba ak Alioune Diagne. su fekkoon ne Sénégal ndox mi ñuy naan baaxul kon rang bi defe naa ne dana bari ci poste de santé yi ci centre de santé yi ak ci hôpitaux yi muy nekk ci feebar yoo xam ne ci mbirum ndox lay jóge waaye li nga xam ne moom la ñu enquête yi ñu def wone mooy téeméeru Sénégal téeméer ci région de Dakar en tout cas lañ def enquête bi téeméer boo xam ne bii laaj nañ la juróom-ñett fukki yi ak juróom nee nañu ndox robinet la ñuy naan téeméer boo xam ne bii laaj nañ la nan nga gisee qualité ndox mi juróom-ñaar fukki yi ak juróom nee nañu ndoxu robinet bi baax na donc loolu la ñu gis te résultat yi nga xam ne tamit maanaam amul semaine boo jot boo xam ne bii du ñu dem jël ndox tànq ko ci robinet yóbbuwuñ ko ci laboratoire pour ñu contrôler ko amul moo tax ma ne ndox mooy li ñu gën a contrôler ci Sénégal amul leneen lu nit ñi di lekk ceeb bi ñuy lekk wala leneen yu nekk loo xam ne dañ ko contrôler nit ñi contrôler ndox maintenant su amee jafe-jafe danañ ci taxaw wax nañu tamit mbirum ndox yoo xam ne dafa yàqu fële ci Falémé benn dex bu fa nekk boo xam ne bii day indi ndox ci biir fleuve Sénégal ñiy liggéey ci or bi ñoo fay indi ay produits yoo xam ne produits yi baaxul loolu ñu ngi koy topp chaque fois ñu ngi fay yónni ay mission waaye aussi dañ ko seq ak suñu réew xarit muy Mali ba seq ko ak OMVS donc ñu ngi ciy liggéey ak ñoom mais yeggagul ci niveau boo xam ne bii daal war nañoo arrêté ndox moomu am na ci nag yoo xam ne yi substance suñ ciy dugal yoo xam ne yi baaxul mais yooyu yëpp ñu ngi koy topp daal. ñu wax ci leneen lu tolloog juróom fukki hectare ci tool yoo xamante ne fa doon bay mboq moo daal di lakk fële ca Makayop nekk fële ca boori Missirah nekk it tamit ci département bu fële ca Koungheul mu nekk nag loo xamante ni jëyi la ci bu ñu sukkandikoo ci baykat yi ñoom tam ñi ngi tàllal seen loxo nguur gi ngir gu mën leen gën a mën a indi ak njàppandal ñu teewul ci reportage Ndeye Awa Bey ak Mame Gor Wilane. tool ca kaw yëpp dafa tàkk yii tàkk tool bu mag bi tàkk li mu traversé moom lu mu néew mat na 3 kilomètres. yile kàddu di firndeel ab njàqare ci Serigne Moustapha Ndiaye mi nga xamante ni nag daanaka juróom fukki hectares yu toolu mboqam yëpp tàkk jëppët. métti na ba ci kanamu yàlla ndax baykat bu bay ba heure bi yaakaaru lu dul récolter li mu bayoon mu mën a tonu mu mën koo jaay faj ay aajoom lii mu def ko dund lii néew gi doole ku ci yàlla boole sa wërsëg nga jot ko nga xëy safara jaar fi
nekk loo xam ne daal maanaam c'est déplorable métti na ba ci kanamu yàlla. loolu boo ko doon xayma daanaka au minimum lu mu tuuti danoon doon xaar 4 à 3 tonnes à l'hectare kon lii tey boo doon xayma da ngay romb 60 millions. bile tàkk-tàkk nag daal di jàll itam ci armeeru Maka Yob yi lee. ngeen safara si ba ci suñ cimetière yi lépp la ravagé daf koo lakk suñ kër gu mag bi nga xam ne suñuy kilifa fa tëdd safara si da koo lakk ba mu jeex. buñ sukkandikoo ci moom mel nag ba bile daay daataa tàkk woolu nañ eaux et forêt waaye mujjul antu ba fi mu ne nii mu doon lu ñuy naqarlu. waaw sincèrement parlant ma am ci mbetteel parce que à l'heure fii ñu toll ci àddina tey am na ci yoo xam ne état bi dafa ko war a prévoir parce que boo jëlee tey ay agents forestiers indi leen ci àll bi la moindre des choses mooy nga taxawu leen ci matériel bu baykat yi amee jafe-jafe ñu daw ñëw secourir ñu. bokk na ci itam li muy naqarlu seetaan gi nga xamante ni nag seen njiitu dëkk yi maanaam autorité locale yi daal dina leen koy def ba fi mu toll nii. jëf yu mel nii nga xam ne nii sont des catastrophes naturelles. bu dalee ci saw askan yow mi nga xam ne nii askan wi dañ la tànnoon nga jiite leen yow kenn waru la fa jiitu. su préfet fii la yendu démb. bile tàkk-tàkk nag ba fi mu ne nii kenn xamul lu ko sooxee waaye nag terewul ñuy ñaan tàllal loxo nguur Sénégal ngir mu daal di leen jàppale ndax daanaka li ñu defoon ci mbay mi ci atum ren gi yépp a nax saay. Ndeye Awa Beye jërëjëf ñu desandi ci wàllu mbay Sénégal nag li muy ñàkk ci mbirum mbay ñi nga xam ne dañ koy bayee fii ci booru ñaay bi ñi nga xamante ni lim daanaka dina jege milliard léegi nag lii nga xamante ni ay kuréel la yu taxaw sos ay magasin yoo xamante dañ fi fas yéene daal di denc li ñuy bay ci ñaay bi mu nekk loo xamante ni dañ ci gën a mën a kon ko mën a ñoŋal tamit ñii nguur gi jàppale leen ñu teewlu ci kii di Tanor Thiendella Dieng nekk coordonnateur kuréel gu ni mel ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Sam. boole na tamit di leen tabaxal ay jumtuwaay yoo xamante ni si fa la ñuy denc seen i récolte yi bis boo xamante ni si ñor na te amaguñ fu ñu ko jaayee wala boog njaay mi demeegul noonu bokk na ci tamit ay marché yoo xamante ni si dañ leen koy tabaxal ngir ñu mën a am fu ñu jaayee ci seen teeyu bakkan di jàppale tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci gën a néew doole moo xam jigéen ñi la moo xam ndaw ñi la te ñooñu dañoo ànd tamit ak communes yi ngir jàppale leen ñoom sax ñi nga xam ne amuñu ci ay tool ñu fexe ba ñu am ay tool donc loolu yëpp bokk na ci li nga xamante ni moom la projet paysan di liggéey bokk na ci tamit lépp li nga xamante ni moom mooy wàllu financement ndax projet bi mi ngi financé li ñu tuddee ay sous projet yoo xam ni képp koo xamante ni si bokk nga ci yàlla mën naa def nga am financement boo xamante ni si gën ngaa néew 7 millions lay doon waaye mën naa dem tamit ba 7 millions yoo xamante ni si mën nañ la ko jox. ñu wax ci leneen jëwriñ ji nga xamante ni moo yor wàllu famille beeg jigéen ñi ak it tamit karange xale yi di madame Fatou Diané daal dinay ubbi ab lël boo xam dina yem ci ñeenti fan ngir gën a mën a jëmmal jigéen ak taxawaayam ak nan lañ mën a def ba koom gi tamit gën a law mu nekk kuréel goo xamante ni amal na ko ngir teewaayu jigéen ñi gi tamit gën a ñoŋal liggéeyu jigéen ñi ñu teewlu ci kaddu kii di jëwriñ bi di Fatou Diané ci micro di Sa Prera 96 heures yi tey dañ koo def bi nga xamee ni jóge nañ ci assises yi ñu defoon au mois de mars dernier avec le président de la République son excellence Macky Sall mu ñëw déglu jàmbatu jigéen ñi jàmbat yooyu ñu amoon ko bi ñu demee def recensement organisation de femmes yi am ci Sénégal yëpp waa administration territoriale à travers le ministère de l'Intérieur jàppale woon ñi ci ba tax tey ñu mën a wax ni am nañ ci suñu base de données en tout cas plus de 24 000 organisations de femmes yoo xamante ni gis nañ ko ci réew mi bi ñu jàngatee forme organisation yi ak activités yi ñu nekk ñu gis ni femmes yi ñoo ngi ci secteur d'activité yëpp activité boo dem rek am na organisation de femmes yu fa nekk donc Sénégal amatul benn métier boo xam ne métier boobu dañ ko nekk benn métier boo xam ne femme amu fa bi ñu paree aussi ñu gis ni femmes yi nekk ci secteur d'activité yi bu ñu leen boolee la plupart des femmes xamante wuñu et que problématique yi nga xamante ne ñoom moom la ñu posé mooy ñoom dañoo am problème ci accès au crédit ñii ni dañoo am da ngay gis benn secteur rek nga am fa problématique yoo xamante ni kii danaa la accès au crédit mooy sama problème kii ni la man jaay produit bi ma am mooy sama problème kii ni la étiquetage laa am kii ni la dama am problème emballage ñu gis ni boo boolee problème yi yëpp boo ko tënkee ci benn secteur mën nañ am ay solutions à l'intérieur des secteurs léegi nag ñu ni kon il faut qu'on aille vers le réseautage c'est-à-dire ñu fexe ba femmes yi gën a xamante ñu fexe ba femmes yi gën a xam ni man maa ngi dëkk Wakaam am na ko dëkk Mermoz kii def la même chose que li may def te kooku noonu problème bi ma am amu ko moom naka la def ba trouver solution ci sama problème.
ñu wax ci leneen jàll ca Fatick ñu seetlu ne xayma gi xale yi nga ndongo yi nga xamante ni ñu ngi ci l'école yi tey daal di taamu matières yi ñu duppee matière scientifique yi lim bi dafa néew moo tax li nga xamante ni ab kuréel la bu taxaw daal di gën a mën a ñoŋal it tamit ngir ndaw ñi gën a mën a daal di tànn yi ñu duppee ay matière scientifique moo tax nag ñoom waa Fatick ñoom tamit neen wax nañu ne lii ñàkkum jumtukaay yi nga xamante ni koy seetlu ci l'école yi ak yi tamit bariwul moo tax ñu ci bari daal di choisir ñi ñu duppee série littéraire yi ñu teewlu ci leeral geek Aminata Goudiaby ak Karim Bey. ci académie bu Fatick nag boo ñëwee ba léegi élèves yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci série littéraire yi ñoom ñoo ëpp fuuf ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci série scientifique yi ak itam technique. bu jëlee téeméeri ndongo ñaar fukki ak ñeenti rek ñooy def science benn ndongo mooy def technique juróom-ñaar fukk presque ak ñeent ñooy def littéraire. tendance boobu nag nee ñu ci réew mi yëpp la benn jàngat nag boo xam ni centre national de l'orientation scolaire et professionnelle ñoom ñoo ko doon def ci ndigalu ministère de l'éducation moom moo wane ni dafa am ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ni ñoom ñoo tax ba élèves yi duñu mën a dem ci série scientifique yi di fa yàgg. D'après étude bi ñu mënee psychologiquement li gën a fës mooy ragal élèves dañuy ragal seen ragal boobu en réalité du am fondement seen ragal boobu dañ koy basé ci ay perception wala ñu dégg donc moo tax ñoo xalaat ne il faut que ñu gën a waxtaan ak ñoom gën a waxtaan ak élèves yi gën a waxtaan ak ñiy jàngale mathématiques sciences et techniques gën a waxtaan ak surveillants yi et gën a waxtaan ak proviseurs yi ak principaux yi solution yi mooy ñu toog ensemble élaborer lu ñuy wax stratégie nationale pour le développement de l'enseignement et de l'apprentissage des maths et sciences et technologies. ci région bu Fatick moom bokk na ci li nga xam ni moom mooy décourager élèves yi pour ñu dem ci série scientifique yi mooy ci lycée yu bëri boo fa demee amul ay jumtuwaay maanaam ay laboratoire ak itam ay bloc scientifique. Fatick BST rek la ñu am bloc scientifique et technique benn bi fii la nekk Fatick beneen bi nekk Sokone parce que science aussi pratique la d'abord. suñu lycée yëpp ay anciens collèges lañ soo jëlee à part le lycée Coumba Ndoffène tous les autres lycées c'est des anciens collèges qui ont été transformés lycée donc duñu am jumtukaay yi nga xam ne moom la lycée war a am pour mën a doxal enseignement science et technique. fi mu ne nag waa IA ñoom ñi ngi defar benn plan boo xam ni lu gën a dooleel éducation bi moo ko tax a jóg plan boobu nag am na ci ay projets yu bëri yoo xam ne moom lañ ci dëxëñ nee ñu bis buñ ko doxalee jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci wàllu jumtuwaay ci série scientifique yi ak itam technique daañu ko lijjanti. ñu wax ci leneen mbirum ñoŋal développement wu réew mi ngir réew mi gën a mën a jebbi tamit nekk réew mu naat loolu nag buñ ko bëggee foog daal di dàq lii ñu duppee ger ndaxte léegi bu ñu xayma mbirum ger mi ak koppar gi toll na ci lu ëpp téeméeri milliards loolu nag ay xalaatu kàdduk ñi nga xamante ni ñoo nekk ay cadre ci parti bi ñu duppee grand parti ñoom nag gannaaw ab lël bu ñu amaloon yu wut pexe ak i yoon nan lañ mën a def ba Sénégal daal di gën a mën a jebbi ñu teewlu ci reportage Mamadou Fall ak Mar Dieng. ngir kon réew mu dox am koom-koom gu taxaw gu dëgër nit ñi dund ci dund gu bakkane grand parti nag yëgle ni am na programme boo xamante ni saytuwaat na ko bu jël lépp li nga xamante ni moom la réew mi soxla. jël li ñuy wooyee le développement économique ak aussi li ñuy wooyee le développement humain boole ko muy suñu mbébét ba nga xam ne. du nekk croissance boo xam ne ce sera une croissance boo xam ne day jëm ci biti mais croissance boo xam ne nit ñi dana ko mën a jëriñoo mu wàcc ci biir réew mi ba nga xam ne waa doomu réew mi entreprise de réew mi ñoom ñoo koy porté. waaye loolee nag ngir mu am faaw rek yorin bi daal di leer ba noppi mbuxum meeg càcc gi mën a dakk ndaxte loolee rek day dakkal li nga xam te ni moo di suñu yokkute. Tolérance contre la corruption. Qu'est-ce qu'on a fait? Zéro tolérance ci wàllu mbuxum nag nga xamante ni lu bon na ci réew am na yoo xamante ni sax moom la tubaab bi waxee corruption à col blanc ñooñu nga xamante ni ñoom ñu ngi ñuy coûter rek lu ëpp téeméeri milliards loolee nag kon daañ ci taxaw nga xamante ni ger baaxul benn yoon ci réew loolu bokk na ci suñu programme ngir fexe rek ba dindi fi loolu ndax Sénégal jëm kanam. Pour la corruption, il faut beaucoup de transparence. Grand parti bu Malick Gakou wër na Sénégal yëpp ba dugg ci jafe-jafe yi population yi xam ko tax na sax poñ yooyee la dëxëñ ca programme goo xamante ni moom lay dégtal askan wi ngir génne leen ci jafe-jafe yi.
ci lu ni mel mbirum yokkute googu ci la ñuy desandi ndax kii di Abdou Aziz Diop moom rafetlu nu bu baax ci coppite gi ñu indi ci coppiteeg loi création lii ñu duppee OFNAC ndax it tamit nee na loolu day gën a ñoŋal ñii nga xamante ni tamit mooy dooley OFNAC ak it tamit yi nga xamante ni yenn ci njiit yi wala bëgg a yor yenn ci kilifteef yi ci réew mi daal di def li ñu duppee déclaration de patrimoine maanaam gën a jebbi tamit wax li ñu am ci ay am loolu nekk na loo xamante ni kii di Abdou Aziz Diop rafetlu na ko ak i tamit nee na day gën a ñoŋal taxawaayu OFNAC ñu teewlu ci Abdou Aziz Diop ci micro suñu reporter yi. nag dafa nekk kuréel goo xam ni am na solo trop am na ay moyens yu bari yu ñu fa def mais dañu gisul efficacité bi trop waaw njariñ bi dafa doon des ndax dossier yu bari yoo xam dañ ko doon gis ci wàllu guerre ci wàllu lubal suñ ko jébalee procureur du mujj fenn moo tax ñu jàpp ni tey loi bi nga xam ni tey war nañ ko jag-jagaatal dina gën a dooleel OFNAC non seulement mu jógee ci obligation de transmission dem ci obligation de poursuite c'est-à-dire que léegi suñu jébalee dossier yi procureur su fekkee def na ñetti weer topp ko OFNAC mën na saisir juge d'instruction wala OFNAC même nekk partie civile pour dossier yooyu ñu mën koo suivre comme ni ñuy def CENTIF su jébalee dossier am dañ koy suivre maintenant tout en préservant la présomption d'innocence. beneen bi mooy déclaration de patrimoine loolu tam nekkoon jéego bu am solo ndax dañuy wax ni président de la république suñ ko falee rek dafa war a def déclaration de patrimoine ci conseil constitutionnel mais loolu dañ ko war a fësal ñëpp xam ko mais ci ministres yeeg yeneen directeurs généraux yi nga xam ni dañuy gérer des budgets de plus d'1 milliard loolu dañu ni ñoom ministres yi surtout suñu leen falee ci ñetti weer yi jiitu dañuy def déclaration d'entrée ñetti weer yi nga xam ni tekki nañ seen ndombo tànk ñu def déclaration de sortie mais li ñu gis rapport OFNAC 2018 sur les 865 ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom 558 rek ñoo defoon seen déclaration gis nañ ñu bëree bëri duñ def seen déclaration de patrimoine suñu dugg ak suñu génn loolu tam nekk beneen sooxe beneen bi tam mooy déclaration muy ministres yeeg directeurs yeeg yenn assujettis yi dañ ko war a rendre public loolu mooy transparence warul am confidentialité ba pare ñu war a dooleel OFNAC ñu am moyen wu contrôler loolu nga xam déclaré nañ ko ndax am na yooyu yëpp daal je pense que ay jéego la yoo xam ni tey war nañ ko mën def pour gën a mën a loi bi nga xam ni tey ñu ngi koy jag-jagaatal mu gën a mën a am doole gën a am njariñ pour guerre bi xaalis bu luubu bi corruption ak yu mel noonu mën a dellu gannaaw ci réew mi. ñu wax ci leneen soxna ak njiitu réew mi di Marème Faye Sall dalal na beneen soxna ak njiitu réew di première dame bu Pologne fii ci Sénégal mu won ko nag suñu liggéeyu ñii nga xamante ni mooy suñu artisans yi ak i tamit jën a jëmmal jaay taxawaayu Sénégal ci fësal ko yi tamit ci taxawaayam ak i tamit won ko leneen li nga xamante ne Sénégalais yi mën nañ ko ci ay defar ñu teewlu ci reportage Fatima Touré ak Mohamed Dieng. ca dak cosaanu Sénégal ñu jëmmal ko bu baax ca palais de la République gannaaw ba nga xamee ni première dame Marième Faye Sall mu ngi rek dalal ki nga xam ni moo di première dame bu Pologne nekkoon na moment boo xam ni ñu ngi rek wane fësal lépp loo xam ni suñuy artisan ñu ngi koy rek daal ci defar fii ci Sénégal lu mel ni ay yori wolof ay cuuraay ak yi nga xam ni nag moo di objet d'art loolee nag dafay wane ni rek Sénégal pare na tey ngir fësal boppam ci àdduna wërngal këpp jël li ñuy bayee fii def ko ay mbubb ba mu rafet ba mu tolloog yi nga xam ne moom la ñuy jëgaane bitim réew wane it ne ci bijouterie wane ne ci defaru der nan la ñuy def ba nit ki lépp lu soxla mu mën ko am nit nag boo amee gan da nga koy wan fi nga toll. ci moment boobee tamit ñu jël jigéen teg ko ca kaw wane ni jigéen moo di jaay konte tamit am na solo ci société bi. waaw xam nga réew moo xam ne ku tekk ñu ne sa ndey ko liggéey ku baax ñu ne danga sa jabara tax nga baax réew moom mu munoon ne da ngay wane dooleem te wane woo fi jigéen toll ndax ñun dañoo nekkoon réew moo xam ne jigéen dafa daan falu buur di jiite ay góor te kenn du ne lu tax kon loolu rek lañ bëggoon wane moo tax tey bu ngeen xoolee jigéen ñi gën a bëri waaye nag du jigéen ñu ñëw rek ngir ñu leen di wane dañoo liggéey lu tax ñu war leen di wane. ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkoon ci stand yi di exposant yi ñoom ñi lay kontaan bu baax ci initiative bi nga xam ni première dame moo ko amal. vente destination Sénégal suñu wareef la ñun ñëpp yow miy defar donc lépp li ngay def da nga war a xam ni ngay defar après mooy représenter Sénégal. ndaw lañ nekk village artisanal Soumbédioune ëpp nañ 1000 jeunes yu ne fa nekk kenn ku ci ne ñu ngi liggéey
gëm suñu bopp di daan suñu doole mais suñu sañoon dinañu gëstu bu baax a baax di fexe touristes yi nekk di ñëw fii Dakar di ñëw village artisanal Soumbédioune du xool li ñuy defar après bu pare mu mun ñëw dimbali faciliter ñu pour ñu mun dem ca bitim réew di wane suñu ay produits yi di ko exporter di dem ak a ñëw. loolu lu baax la wane sa culture wane sa culture bu dëkk c'est important parce que tey ki ñu invité peut-être que lii du culture am mais ñëw na elle a aimé elle a acheté les robes ça nous fait très plaisir vraiment. ñu gis ni nag exposition suñuy produits locaux dafa doon loo xam ni dina rek daal ci gën a revaloriser li nga xam ni moom la ñuy defar ci biir réew mi li nga xam ni nag moo di exposition bi première dame daat koy amal dafay rek wane ni moom mi lee taxaw na temm ngir daal ci rek soutenir bu baax li nga xam ni dañuy wax made in Sénégal. Fatima Touré jërëjëf ñu wax ci mbirum lekk geek ngir mun a fexe ba mu gën a mën a selle ñi nag ay kuréel la yoo xam ne am nañu ab lël boo xam ñu ci bari teewee nañ ko ngir gën a mën a ñoŋal lekk gu sell fii ci réew mi ak Afrique sowu jant gi yëpp ñu xamal nañu tamit congrès boobu nga xam moo nekkoon juróomeel bi yoon ñu amal ko fii ci Ndakaaru mu nekk nag congrès boo xam ne juróomi fan la Maymouna Ndiaye ak kii di Mamadou Diop teewe woon nañ ko. seenum lim toll na ci juróomi téeméeri ndaw yoo xam ni bàyyeekoo nañu fu nekk ci Afrique ñëw teewee ci ndaje bi nga xam ni dañ koo jagleel wàllum nutrition lii nag di guleet ñu amal ko ci Afrique francophone ndaje bi ñu amale ko fii ci Ndakaaru ñi ko teewee daal di càmbar ana fan lañu toll ci seenum liggéey. ñu échangé nañu lu bëri ñun chercheurs yi acteurs de la nutrition yi ku ne ñu jógee fu ne ci Afrique donc ñun ñëpp ñu bokk waxtaane li nga xamante ni ñun mooy suñuy problème nutrition au Sénégal donc waxtaane nañ ci lu bëri partagé nañu ay résultats ay évidences yoo xamante ne dinañu permettre bu ñu génnee ci conférence bi dinañu xool nan la ñuy mën a daal ci base ci loolu ñu am ñu mën a renforcer politique yi nga xamante ni ci la ñuy sukkandiku pour que population yi mën a am daal wér-gu-yaram bu gën a dëgër. investissement bi moom dafa am solo parce que investissement bu amul lu bëri duñ ko mën a def. maa ngi leen di wax sànq politique maa ngi leen di wax stratégie intervention yooyu yëpp dafa laaj ay investissement bu nga xam ne dina permettre acteurs yi mën a dem sur le terrain mën a jàppale njaboot gi pour ñu mën a seen wér-gu-yaram gën a mën a dëgër. gannaaw sottante xalaat yi ñu joxe itam ay tegtal. lu ñu wax mooy ñu gën a yokk gëstu bi lu ñu wax mooy ñu gën a yokk investissement yi ñuy def ci nutrition bi lu ñu wax mooy secteur bu nekk maanaam li nga war a jouer pour développement de la nutrition nga def ko. et loolu je pense que sunu gouvernement du Sénégal et gouvernement Afrique yëpp dañ ci ànd parce que loolu xam nañ ni njëriñ bu mag la pour ñu egg fi ñu bëgg ci mbirum développement de la nutrition. ñoom ñi teewee ci ndaje bi nee nañu am nañu yaakaar ne tegtal yi ñu fi joxe dinañ ko doxal ci seeni réew. Maymouna Ndiaye jërëjëf Sénégal fii ci Ndakaaru jëmmal nañ fi projet bii ñu duppee EMAM 2023 projet boobu nag li ko tax a jóg mooy gën a mën a ñoŋal jàmm ci tundu Afrique yëpp rawatina Afrique sowu jant loolu nag yi tamit dañuy gën a mën a ñoŋal yi tamit fexe wut pexe yoon boo xamante ni dañ fa jaar ba lii ñu duppee ay xeex yeeg ci mbirum élection yi mu daal di fi dakk ñu teewlu gi yaatal geeg kii nga xamante ni mooy ñoom ñi fësal kuréel gi di Alfred Gomis ci micro di Saprera. comme ni ngeen ko xamee rek saa yu élection amee ci bépp réew xëccoo la raw gàddu la te ci raw gàddu boobu nag léeg-léeg day am fitna ñun nag projet bi lu ko tax a jóg nag mooy xeex fitna ou bien li olof di wax xoddeeku balaa ngaa lakkale ñu teel ci jóg pour wàññi fitna boobu bu dee mënuñu ko dindi ci processus bi yépp sax au moins ñu wàññi ko ñu wàññi fitna boobu ñu wàññi violence bi ci élection yi. projet bi commencé na Sénégal def na léegi ay weer yónnee nañu ay ndaw ci dëkk bi ñoom nag ñu ngi ñooy di ñu envoyé ay rapport saa yu rapport ñëwee ak yeneen partenaire ak yeneen àndandoo ñu xool ko ñu xool lan lañ ci war a def pour xeex ko balaa muy commencer léegi nag ñun commencé na parce que comme ni mu ko waxee régulièrement day am ay daje ñu dégganteex sunu ndaw yi nekk ci biir région yi laaj leen lan mooy situation bi léegi nag après ñu xool lan ban tànk lañu war a taxawee pour xeex violence projet bi.
ñu wax ci wàllu tàggat yaram coupe du monde bu ñi amagul fukki at ak juróom-ñaar fële ci doon am fële ca Indonésie ku ne xam na ni démb équipe bi di France dafa daal di daan ñii di suñu gaynde yu ndaw yi waaye ñii di waa fédération sénégalaise bu football dañu déposé ab recours boo xamante ne dañ ko daal di jagleel ñii di waa FIFA ngir waa FIFA daal di teggi ñii di waa équipe bu France daal di leen disqualifié li ko waral joueur bii di Yanis Issoufou Aboubacar mi nga xamante ne dafa joué ak équipe bu Niger ci tournoi UFOA B bi ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Tidiane Diaw. Sénégal ci article 8B ci statut transfert et joueur sukkandiku ngir amal réserve article boobu li ñu xamal ni benn joueur amul droit jouer benn compétition ci ñaari association yu bokkul article 24 règlement coupe du monde U17 Indonésie 2023 di wax ni joueur yëpp dañoo war a méngoo ak li statut ak règlement FIFA tëral loolu yëpp joueur France bi di Issoufou Yanis daf ko jalgati ci coupe du monde U17 bi waa France ñoom jàpp nañu ni kenn mënu leen daan ci mbir mi ndaxte réserve bi Burkina def ci même joueur bi antuwul RMC Sport ni li ko waral FIFA dafa ni ci mbir moomu ku ci bëgg a porter réserve juróomi fan laata compétition bi di commencer nga koy def Sénégal moom mi ngi xaar di xool ndax dina jouer am déet quart de finale samedi ci digganteem ak Ouzbékistan. jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw Sénégal pare na pour daal di gagner wala it tamit daal di décrocher ay qualification ci Jeux olympiques yi nga xamante moom la ñuy waaj ci zone 2 bi nga xam ne jàpp nañ ko ci ñaar fukki fan ak ñeent ak ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru novembre bi loolu nag ki wax lu ni mel di Bassirou Ndiaye bokk tamit ci membre équipe nationale bu beach volley bu Sénégal ñu teewlu ci kàddu geek leeram geek ci micro wu Cheikh Sadibou Diarra. ñun nag fi ñu nekk nii liggéey nañ liggéey ba nga xam ni mën naa ni dinañ jëkkati volleyball Sénégal mooy lan mooy que ni ça va faire bientôt ñaari weer ñi nekk di kër yi guddeeg bëccëg te yàlla li ñuy wax rek jëf lay fay et dañoo sonn te ku sonn yàlla fekk si la loolu laa mën a si wax. on est prêt pare nañ ànd booloo Sénégal si kaw jeunes yi si boppam. pour ñu aimer sport bi il faut canaux yi ñu mën a gis li nga xam ni mooy marketing bi nga xam ne ñu ngi koy def pour loolu nag il faut que ñi jàpp si pour mu mën a proliférer wu quoi jëm kanam. élément boobu moo doon tëj xibaaru mbarax yi Cheikh Ahmed Tidiane Diop dina ñëw daal di may wutu fii yaatal xibaar yi ci kàllaamay français wéy leen di descendre ak programme yu télévision Futur Média jaajëf.